Audio Jungle. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي. mu ne ma waaw ma ne ko mais bon xam naa ni jàmp na wóoruma ndax dinañ ci mën dara mais amul problème yónnee ma programme bi après moo xool ba ma yónnee programme bi moo xool bon immédiatement j'étais ému ndax dama toog ma ne non non ku mel nii nan la mën a organiser événement bu mel nii à l'instant T ma ne ko léegi amul problème. kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax maa ngi jëloon kontaan ci teewaay bi ngeen fi teew waaw maa ngi jëloon ba di transmettre ndax yoon bi neexul maa ngi jëloon bu baax a baax a baax ak sant bi comme ni nga xam ne également yëpp day bari waaw mais yéen ñu aada benn MC ñoo seet si moom waaw aada benn MC nag daa pare pour mu nekk ambassadeur personne handicapée waaye aada benn MC daa bëgg a nekk acteur développement. Audio Jungle.